5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi si fur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar audio Adji Sarr yi nag ma ngay bëgg a sàppi askan wi saa bu nekk rek ñuy gis audio yu bees tax di génn di bàyyi ko ci Adji Sarr audio yooyu nga xam ne rek saa bu nekk ñuy dégg yu bees tàq yoo xam ne lu kenn mësul dégg la mu di complot boo xam ne ñu ngi ko doon complot ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko waaye daal mbir ma leer na naññi saa bu nekk rek Adji Sarr ay audio mu ngay génn saa bu nekk rek ñuy dégg ak kàddoom mu mel ne koo xam ne daal mbir mi da cee sonn lool pour bëgg cee génn waaye dana xamul nan lay def mbir mi nag ki nga xam ne moo di Baye Mbaye MC Niass moo daal di leeral lépp ndax kat audio yi daal moo tax ba mu daal di génn moo dem arrêté ki nga xam ne rek moo di Adji Sarr li nga xam ne rek doon na waxtaan ak moom lépp daal mu arrêté ko rek ngir rek bëgg ay preuve ci Adji Sarr ngir rek Sénégal mën a génn ci coow li ñu dugg ba tey mënuñu cee génn mi di coow Adji Sarr li nga xam ne rek daal nay faat bakkan yu bëri ñu bëri ñàkk seen liggéey coow li mu nekk coow loo xam ne amul benn njëriñ lépp ay caaxaan la audio yu bees saa bu nekk rek di génn ci mbir mi saa bu nekk rek ñuy dégg ay coow yu rëy ci mbirum Adji Sarr mi te li ko waral rek moo di complot bi nga xam ne rek ñu ngi ko doon complot ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko njiital Pastef waaye nag seen complot boobee nag ma ngay gën di leer bu fekkee sax leerul ba pare jamono ji Sénégal yi dañoo ràññee xam na ne daal lii ñuy waxal Ousmane Sonko lépp rek ay caaxaan la dara nekkul ca dëgg jamono ji sax dañoo sonn ci audio Adji Sarr yi dañoo tàyyel ci audio yi Adji Sarr yi ku nekk rek jamono ji sax yaa ngay wax ne audio yi daal jërul di diglu ndax kat xam nañ ne lépp ay sos la lépp daal jamono ji xam nañ ne dañ ko doon tuumaal Ousmane Sonko waaye daal yàlla weer na leen ñoom ñi nga xam ne rek ñoo doon tuumaal Ousmane Sonko audio yi nag jamono ji mu ngi génn benn par benn wala kun mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.